da nga bëgg am jëkkër wala nga bëgg am jabar ñu xam ne nag ne yàlla ci boppam moo koy dogal loolu dëgg la waaye itam ay secret am na fi yàgg koo jëfandikoo depuis maam ya tey nag ñu ñëw pour jox leen ci ay secret am solo da nga nekk góor wala nekk jigéen toll ci sëy am na koo xam ne bëgg nga ko dafa am ñoo xam ne nag dañuy bëgg am koo xam ne dañ koy gis bëgg ko wala ñu nekk ak moom bëgg kooku noonu takk leen wala ñu bëgg sëy ak kooku wala sax en général nga bëgg tam ne yow man kat na ma yàlla may jëkkër ju baax rek wala yéen a ma yàlla may jabar ju baax tey loolu laa leen bëgg indil di ñaanal nag képp ku may déglu te nga nekk góor nekk jigéen te amagoo ko yàlla may la ku baax ku gën ci yow ku la bëgg lool dégg nga ak ki la mën a yërëm ak tam ki nga xam ne bëgg nga ko ngeen bëggante te ngeen sëy yàlla dafa leen jabar gu dunu tabarke dafa leen tawféex dafa leen teraanga jubale leen boole leen tey secret boobu noonu laa leen di jox tey nga xam ne bari na lu mu koy defal ay nit lool di si gis ay résultats duñ jël secret bi rek téye ko waaye danañ ko joxe nag sédd la ko pour képp ku nekk rek boo ko jotee itam nga mën ko partager pour ñëpp mën see jëriñu ndax toll nañ si jamono joo xam ne yenn saa yi da ngay bëgganteeg nit sax bëgg sëy ak moom am nga intention pour takk ko wala am nga intention pour sëy ak moom mbir mi xaw a yéex chaque jour yéen a ngi nekk si ay plan dégg nga mbir mi di tabbi géej dégg nga li ngeen bëgg di ngeen ko mën a am tey nag bëgg naa loolu noonu wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla ñun ay jaam rek leen waaye dañ si def suñu kéemtalaay kattan rek suñu ci xam ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara di seetlu seen mbir wala seen mbiru bopp mu ngi gën a yónnee message ci numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp mën leen defal istixaar seet kon li ngay def mooy bind wasams juróom-ñaari yoon nga koy bind ay boo yegg si wasams da ngay bind wazayyana hali nazirin dégg nga su ko defee nga def ko noonu toppalante ko ba wasams bi jeex nga bind ko ba muy juróom-ñaari yoon nga bind fatiha juróom-ñaari yoon nga ubbi mi mu fatiha yi def si turu ki nga bëgg kooku foofu turam rek ma fay dugg ak santam boo xamee turu yaam ak sant yaam nga defaale ko waaye boo ko xamul tam nga def turam ak santam rek soo paree loolu da nga koy xoj def ko saafara def si parfum bu amul alcool dégg nga di si raayu boo amee maxu guy nga def ko si jeex na di si raayu rek yow dafa loolu nga xool beneen ba da ngay fexe nga ut maxu guy soo ko utee ak li ñuy wax xorom ak suukar nga def ko si benn butéel bu weex lay doon nag su ko defee nga def si ndox su nekkee ndoxu géej nag moo gën nga di si ñaan chaque jour boo xëyee nga di si ñaan ki nga bëgg di si wax turam juróom-ñaar di ko si ëff di si ñaan di ko raayu loolu def ko rek lu toll ak ay diir nga xool boobu bi si am solo la beneen ba itam mooy suratul fajri wal fajri nga bind ko ba mu jeex yaatal mi bind fa turam ak santam boo xamee turu yaam ba sant yaam nga def ko fa boo xamee turu yaam ba sant yaam nga def fa turam ak santam rek su ko defee itam loolu boo paree nga tëj mi def loolu saafara ut fuddan boobu mu ngi ut def ko si mélange ko ak wal fajri boobu noonu boo defee nga di ko fuddanoo sa loxo yi wala sa tànk yi balaa muy effacé bi su kàttanu yàlla li nga bëgg dem ko am suñ àndeek ndëgg la yàlla suñu borom dégg nga mu nekk nag ay secret yoo xam ne macha allah dama ko defal ay nit te di si am ndam te dañ ne lu waaye def mu sotti rek yàlla la neex kon ñu ngi ñaan yàlla képp ku koy def jublu si lu baax te jublu si farata yal na yàlla sottal ko te xam ne li leen jox te xam ne lu am doole la kon yal na yàlla barkeel ñu ngi fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.